ku wax mu tëj, ku wax mu dóor, ku wax mu tiire bal nga dee. opposant bu yëngatu muy xaw koo ragal ne xaaral ma faagagal ko, xaaral ma complot ko, xaaral ma fexe ni ma koy yóbboo kaso. lii rek moo andi fitna ci Sénégal. gisin googu nag mu am lal ko ci coxor goo xam ne kuy sénégalais xam na ko, ndax nit bu soxor boo ko gisee xam ko. lal ko ci li tubaab di wax rancune, mooy fayante. diw daf ma contre, faw rek ma faagagal ko. moo xam homme d'affaires la, moo xam sëriñu daara la, moo xam ab sëriñ la, wala ab étudiant la, wala ab journaliste la, képp ku ne man ànduma ak moom gis naa neneen rek mu ne tey ma rey la. te loolu du màndargam jiit. jiit dafay yaatu, di jéggale, di jàllale. loolu moo ñu andi ci lii ñu toll nii. ba lan mooy conséquence yi mbokk yi? lu mat juróom fukk ci ay bakkan, ci ay gone yu ndaw a ndaw a ndaw rot na fi diggante mars 2021 ak juin 2023. lim bi bëri na de, takku na. benn bakkan rek bu rotee dafa mel ni àdduna yëpp lañu faat. barki démb bu bakkan rotee ca France, ka jiite France dafa génn wax ak waa France ca saa si la génn. ñun de bii mujjee nii ñaar fukki bakkan ak juróom-ñeent ñoo rot ba léegi. ki nga xam ne moo jiite réew mi taxawul jàkkaarloog askan wi, wax ak askan wi, massawu leen, balu leen. taxawul jàkkaarloog waajur yi, jaale leen. loolu mooy ñàkk a wekk sa askan ci jamono joo xam ne ma ngay dem ba Ukraine nga xam ne 8000 kilomètres d'ici ñu jox ko ay sondel mu naan day rendre hommage ña fa dee ca guerre ga. naam lu baax la sax, waaye nag balaa ngay laax jaay, wax dëgg yàlla réew mii nga dëkk ñu jiital la, mbir am nga génne alkaati yi ñu tiire ci kaw nit ñi, ñaar fukki bakkan ak ñeent rot ci ba tey jii. ñaar fukki fan ak juróom ñaar tegu na ci tey jii. yeyoo yàbbi wax ak sa askan. mu toog ba tey mu ne suba dina jàkkaarloog yéen pour wax ci mbirum politique, ci war mbirum mandat. loolu ñàkk a wekk sa askan weesuwut loolu. li tubaab di wax mépris. loolu màndarga la ci kii ngeen dénk réew mi naka la yoree réew mi. lim bi bëri na, juróom fukki bakkan ak lu tegu diggante ñaari at yi ñu weesu rot na fi, te dara waralu ko dul jaay doole boo xam ne ki ñu dénk réew mi essayé na ko jaay doole. askan wi jóg ne ko lii du fi amee, yoruñu lu dul ay xeer, mu jël ay ngànnaay boom leen tiire seen kaw. kon li dafa wane ni ñun amuñu président de la république. ndax président Macron de bi mbir mi amee ci saa si la génn ne benn xale warul dee ci anam yu mel nii. ba pare ci saa si procureur de la république bu uteeg ñii fi nekk nga xam ne procureur Macky Sall lañu. dañu ne Macky Sall dafa dem seeti dans les poubelles de la justice, dafa dem seeti ci mbalitu justice bi pour tànn ci ñenn ñi mu seppi, ñii mu jox leen procureur général, ñii mu jox leen juge d'instruction pour ñu defal ko li mu bëgg. waaye gis nga France ba mu fa amee ca saase la procureur jóg daal di jël dossier bi, ñu jàpp alkaati bi tiire ne ko waroo woon tiire parce que xale boo xam ne yorul ngandaay, yorul dara nga tiire ko, loolu faute grave la, daal di yóbbu ko mandat de dépôt. noonu la réew di doxee ak nu matadi am. syndicat magistrature bi bind communiqué boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko. fii su ma koy wax dama bëgg ñu gis la écart bi am diggante suñu réew nga xam ne dafa suufe ci démocratie ak réew yi nga xam ne donte bokkuñu ak ñoom gëm-gëm sax, waaye am nañu ay principe ak ay valeurs yu ñu gëm. moo tax li ñu dese ci liggéey bari na. kon maa ngi dellu jaalewaat mbokku xale yi nga xam ne seen bakkan rot na. di leen wax ni bokk nañu ak yéen tiis, bokk nañu ak yéen naqar gi. ñu ngi ñaanal way dawli
yàlla na yàlla xaare leen kër yu yaatu ya ci barzak yu sedd yi, ubbil leen seen palanteer ñu jàkkaarloog seeni kër àjjana. donte gëm naa ni looloo am, ndax man dama gëm ni nañ leen faate daf leen setal wicc ci bàkkaar, ñu dellu fekki seen boroom ci ni ñu juddoo woon. ña leen faat nag ñoo yenu seen bàkkaar, man lu ma gëm la. waaye jullit ñaan la am, kon ñu ngi ñaan yàlla xaare leen aljana ak këru barzak bu yaatu. wax ni bokk nañu yéen tiis bi ak naqar bi, métti nañu ba fu métti yem, waaye di leen wax ni seeni doom war ngeen am fierté ci ñoom, ndax nañuy xoolee saaba ya ak nit ñu baax ñi daan xeex ngir dëgg, bët boobu lañ leen war a xoole. demuñu sàcc ñu tiire leen bal ñu dee, defuñu lu ñu warul def, waaye dañoo am gëm-gëm ci seen réew, xam ni ñoom ñu war a xeex ngir seen réew baax ba faw. mënoon nañu fàq jël gaal ne ñoo ngi dem Europe, waaye dañu ne dañuy toog xeex fii suñu réew, ndax réew mi lañu war a defar ba mu baax, ñu toog fi séddoo wërsëg gi. kon ku daanu ci loolu ngàcce gàllaama yow. ki la daaneel moom moo des ak ay problème, waaye di leen wax it ni amoon nañ yéene ñëw jaale si leen, te dinañ ko def, ndax jaay doole gi nga xam ne moom lañ ñuy jaay doole ba tëj suñu koñ ne kenn du génn te teguñu ko fenn, moo ñu tere ñëw pour le moment. waaye niñ ko defoon ci 2021 kenn ku nekk am nañu yéene sol suñu dàll ñëw ba ci kër ga jaale la, massawu la, bokk ak yow naqar gi. rax ci dool it ni bu ñu nekkoon ci réew mu normal, famille bu nekk boo xam ne tey teg nañ lorange bi, nguur gi dafa waroon a jël ndàmpaay gu duuf gu duun teg ko sa loxo. naam remplacé wul bakkan bi nga ñàkk, waaye diine gi ñu gëm sax ñun, diine yi ñu gëm bopp dafa ne ku rey te tey ko ne maa tey rey, kooku dafa am fu ñu war a jaar ak moom. ki nga xam ne nag teyu ko ba léegi teggee kooku ko carrément, dafa war a jël ndàmpaay gu muy jox famille ñi nga xam ne ñoo ñàkkale. kon noonu la état bi waroon def, waaye état goo xam ne coxora ko lal, jàpp na ni liy xoqatal xale yi mooy ñu ne leen ñaw, gis ngeen ku fi génn ñu rey ko te du mujj fenn, te foofu la naxee boppam. yàgg-yàgg nag bu soobee yàlla état bi, en tout cas nun bu ñu yàlla may ñu yegg fi ñu war a yegg, état bi képp koo xam ne lor nañ la ci ñu mel anam gu mel nii, dina la jox ndàmpaay goo xam ne doonte remplacé wul li fi jóge, waaye dina wàññi naqar gi ak coono gi. mbokk yi bu ma waxee ci ñi nga xam ne seen bakkan nañ ko ci caaxaan, ndax lii lépp caaxaan a ko andi, caaxaan goo xam ne moom président Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw, moo ko suuxat. ndax dossier judiciaire yi yëpp liñ leen doon bañal moo waxoon leen ko keroog bu may nekk Ziguinchor, mooy lii. ñoom xam nañ ni du dëgg, moom Macky Sall xam na, jot na rapport de gendarmerie bu ko ne lii du dëgg, déglu na audio yi génn yëpp mu xam ne lii du dëgg, waaye bëgg a faagaagal Ousmane Sonko. te dama bëgg nag wax Sénégalais li tax Macky Sall coûte que coûte mu ne il faut ma fexeel Ousmane Sonko, parce que diggante mag man dafa mujj jëm ci mbañeel. man bëgguma di wax ci nit sax, waaye nag Sénégal fi mu toll nii ku ko bëgg ku ko bañ, li ëpp ci problème yi mu ngi tënku ci diggante ñaari jëmm yooyu. kon il faut ñu wax ko. man duma yoruma jikko mi kër, mooy duma su ma toogee ne duma tudd diw, duma wax ak moom, te saa su ma toog wéetee maa ngi fexe nu ma ko rendee, di yónnee ay nit ci télé yi pour ñu saaga ko, di manipuler ay juge pour ñu tëj ko kaso, di complot ci moom. déedéet, man su may wax ci nit dama koy wax mu dégg, du ma ko jëw, ndax gannaaw yàlla amul ku ma ragal. kon
relation boobu dafa dem ba ci côté moom dafa mujj jur mbañeel. xam ngeen li tax mbañeel googu mooy président Macky Sall dafa jàpp ni méthode bi mu utiliser woon ba tey ku wax mu tëj, ku wax mu dóor, adversaire politique bu ko jaaxal mu faagaagal la. yàlla dafa def bu mu yegsee ci sama jëmm ji la askanu Sénégal yëpp taxaw ne ko lii du fi amee, foofu la lajjee ba tey ji. loolu nag moo ko métti. toujours damay wax sénégalais yi ni combat bii du combat wu Ousmane Sonko. am na ñuy def njuumte boobu jàpp ni mbirum Ousmane Sonko la. nee nañu sax dañ naan man 3e mandat bi mooy sama xeex waaye leen sama new ci déedéet. bu dut woon Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom ci askan wi taxaw jàkkaarloog Macky Sall depuis mars 2021 kon jamono ji ñu toog kenn du toog ñu naan ragal na déclarer 3e candidature ak ragalu lu ko neex lay def ci réew mi. loolu ku ko nangoo ko nangut moo am. ñun ab ñag lañu fi mu toll nii ñag. ab dëkk ngi nii dëkk gu ndaw la saa su ne gaynde ñëw bëgg a dugg ci dëkk bi pour faagagal waa dëkk bi waaye saa yu ñëwee ñag gi muy fekk foofu clôture bi bokk pour ñu déggul yenn olof yi mooy tax ba du mun a dugg. loolu ñëpp dañu war a am intérêt ku jóg rek xool nooy def ba gën a dëgëral clôture boobu, nooy gën a def ba ñag bi gën a dëgër. waaye ki ne man ci digg dëkk ba laa dëkk bu gaynde bi duggoon ki nekk ci buntu dëkk bi lay faagagal ba tax nga dem bënn benn trou ci ñag bi boo moytul bu gaynde bi ñëwee dina romb lépp yow lay njëkk a fàdd. xeex bi ñu xeex boobu ba léegi moo ñu andi ba tey ji Macky Sall li mu bëgg a def ñemewu koo def. kon du xeexu Ousmane Sonko du xeexu Pastef, xeexu nu ñuy def ba suñu démocratie ak liberté yi nga xam ne suñuy baay ak suñuy maam dañ koo xeex ci xeex yu métti, ñi dem ci kaso, ñi faatu nañ ci, ñi ñàkk nañ ci seen liggéey. ñu bañ a toog ba 21e siècle 2023 ñu ne kenn ci sénégalais yi ak maqaamam nu mu toll donte président de la République lañ koy wooye ñëw na rek loolu mu faxas ko ci benn ñu am fi benn buur boo xam ne mooy xool lu ko neex mu ne lii la, lu ko naqari mu ne lii la. lii mooy suñu xeex. lii nag résistance bi ñu résister ba lajjal ay pexeem ci lu bëree bëri loolu moo ko métti tey ba mbir mi da koo def mbirum xol moom. ma baamu ni ñun jàppalu ju ko dara parce que yàlla bindewuñu noonu te dañoo am ay royukaay. li ci gën a fort mooy ki yàlla yónni woon ci ñun keroog bi mu duggee màkk dafa baal ñëpp. mbañeel googu nag nga xam ne judd na ba ku tudd turu Ousmane Sonko ci kanamam sax nga gis xar kanam gi mel ni ku ñu tàggee. looloo waral li ngeen gis ni yëpp agression yi, brutalité bi, pexe yi ci wàllu justice. waaye mu ànd ak beneen ragal bu gën a doy waar mooy bir na ko ni bu Ousmane Sonko demee élection gagné élection ba mu ne faw rek ma faagaagal ko, ma gàllankoor ko bu dem élection ba. loolu nag day dellu ci askanu Sénégal, dinaa ci ñëwaat tey. kon bu ma waxee ci ñi nga xam ne ñoo ci faatu faw rek ma teg ci ñi nga xam ne gaañ nañ leen ay gaañ yu métti, dóor nañ leen ay bal, ñii ci cër bi ñii ci cër bële, ñii ñàkk nañ ci bët, ñii gaañ nañ ci tànk, ñii ci loxo. ma leen di masawu di leen wax ni ñoo ngi ñaan yàlla mu saafara fëgg bopp yi, delloo si leen seen wér-gu-yaram nu mu gën a gaawe. ñoo ngi seen wet nag, lépp luñ ci mën ñu ngi ko ànd ak yéen ci paj mi ak ci jënd garab yi. di leen wax waaw leen góor, am leen fierté ci li ngeen def. bu leen kenn gëmloo ni diw daf leen di utiliser wala lii jaru ko woon, déedéet. ma teg ci nag ñi nga xam ne tey caabi féeti na leen gannaaw ci lu dul dëgg, ñuy lim bu xaw a takku. jamono ji ñu toll weesu nañu 650 ak lu tegu
ay nit yoo xam ne jàpp nañ leen ci lu dul dëgg ña nga ci kaso yi, kaso boo dem ci Sénégal danga fa fekk ñenn ñi. mbokk yi nga xam ne ña ngay dem di leen seeti saa suñ ma woowee lañ may wax day dal sama xel mooy ñoom ñëpp li ñuy njëkk a laaj mooy naka la président Ousmane Sonko def, mbaa mi ngi ci jàmm. ñun na ngeen na seen xel dal ci ñun ñu ngi ci jàmm, suñu xel yëpp mi ngi ci yéen. ni ngeen ñu mën a delloo njukkal mooy xeex bi ku leen ci wàññi dara yokku leen. te ñee tëdd seen bàmmeel gëm naa ni ku leen yëkkati woon ñu wax la même chose. ay xale dóor nañ leen balu fetal ñu teg leen ci ay civière di leen yóbbu hôpital. la ñu njëkk a laaj mooy naka la pros def baa mi ngi ci jàmm. bu ko dara jalul rek li ci des amul solo. moo tax Macky Sall bu yaakaaree ni ci fitna ak faagaagal ak xoqatal lay nootee Sénégal yi dafa xamul lan mooy Sénégal. loolu même tubaab bi ñuy coloniser amu ko woon fii. def na lu ne waaye lii woon gëm-gëmu Sénégalais yi li ne woon seen xol ak li ñu jàppoon seen xel tubaab bi mësu ko mun a wëlbati. moo tax ku xamul Sénégalais yi rek mooy gëm ni mun nga réussir ci loolu. Sénégalais yi da ngay jëflanteeg ñoom dëgg, jëflanteeg ñoom lu xel mun a nangu, ñu weg la nga jëflanteeg ñoom yërmande ak li nga xam ne mooy suñu valeur ñun Sénégal. Sénégalais yi xamuñu soxorante. Sénégalais yi li ñu xamante mooy laayante biir, jàppante, bëggante, yërëmante, lu ñu am séddoo ko seen biir. lii ñoo ngi koy doo gis ci Sénégal. kon ñooñu ñëpp ma leen di masaw. gannaaw loolu nag mbokk yi ma bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt ci li ñuy dëgmal nag. ndax moom nee na day waxtaan ak askan wi ëllëg koo xam ne faat nañu 29 ci ay bakkan ci ñi nga xam ne yaa leen yilif ba léegi ngi yeyoo yàbbi ci masaw woo seeni waajur waxook Sénégalais yi ba tey jii mu naan day génn di def discours politique maanaam wax ci mbirum candidature tey waaye dama bëgg Sénégalais yi ñu bañ a tombe ci manipulation wu classe politique bi fi nekkoon ak ni ñu mel nga xam ne seen lépp deal la ak luubal ak complot foog ni askan wi mërmelu nañ xamuñu. bu ñu nelawee ba tombewaat ci piège boobu gaaral naa leen ni 50 ans yi di ñëw dina métti waat torop ci ñu. moo tax man gëm naa ni askan wi yeewu na kenn mëntu koo nax. dañu am yenn politiciens yi nga xam ne nañ daan politiquer ci jamono bàyyi ba jamono maam sax ñoom jàpp nañ ni fii ñu toll nii en 2023 noonu la ñu war a mën a continuer politique. mooy saa su ne rek benn groupe politicien daje waxtaan seen biir xool nu ñuy séddoo réew mi seen yoon newul ci askan wi. mënoon nañu reyante, mënoon nañu saagante, mënoon nañu dóorante waaye bu desee lu dul séddoo réew mi ñu daje waat naxante ñu kenn ku nekk ñu ne la yow li nga ci am. bàyyiwaat ndaw ñi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat waajur yi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat réew mi muy nërmeelu, ñu gën a ñëw gën a perpétuer gën a saxal système bi fi newoon mooy alal réew mi yëpp ñu bàyyi ko mu génn bitim réew. est-ce que loolu dinañ ko nangu? lii xew yëpp ñu naan ko dialogue national ak yéen ñëpp xam ngeen ne tàppale la. ay mag yoo xam ne amu ci kenn koo xam ne sa avenir mi ngi sa kanam. ñu waroon accompagner ndaw ñi tey ñoom ñooy dem di daje di complot. ban ndaw ngeen gis foofu ci dialogue national bi? pourtant téeméer boo jël ci réew mi juróom ñaar fukk yi ay ndaw lañu. est-ce que ndaw ñi di ngeen d'accord ñeneen ñoo xam ne seen avenir ma nga seen gannaaw ñuy décider à votre place? nga réew dafa am fu muy toll fulla moo koy mottali ak fit ak jom ak bëgg sa réew. te xam naa ni mi ngi ci yéen ndaw ñi. ak lu mu mun a wax suba benn luy ñëw mottaliku la ci complot bi nga xam ne deal bi nga xam ne def nañ ko ba pare. deal ba mu nga doore ay nit yu doon daje di waxtaan ci naka la ñuy def ba juboo ba déggoo ci li ñuy déggoo te lépp nag
lenn rek a ko waral mooy lu ñuy def ba Ousmane Sonko du jël réew mi lu ñuy def ba Ousmane Sonko du doon candidat lépp weesuwul loolu. moo tax soo seetee li ñuy woowee conclusion yi nee na ñu ñëpp mën nañ leen dugal ba mu des Ousmane Sonko ndax même mbirum 3e mandat nee nañu nañu bàyyi conseil constitutionnel wax ci ñeneen ña nañ leen gracier nañ leen ba pare sax léegi nañu modifier benn article rek ne léegi ku ñu gracier mën nga bokk loolu mooy ne ñëpp bokk ba mu des Ousmane Sonko est-ce que askanu Sénégal dina nangu loolu ay mag ñu dem toog di complot contre benn nit boo xam ne sàccul fenul reyul violewul waxtaan ak askan wi ci programme ak ci xel ba li ëpp ci askan wi jàpp ni kii bu toogee réew mi soppi ay nit dem daje ne ñun ñoo koy tere nit ñoo xam ne matuñu 0,01% de la population est-ce que war nañ koo nangu ni au nom de quoi premier acte bi mooy woon daje ci ay daje yoo xam ne rencontre secrète la mooy les fameuses rencontres de minuit ku nekk di raser mur yi ñi dem Mermoz ñi dem Palais ñi recevoir ay émissaires ñu waxtaan ba tënk li ñuy tënk ñu ne léegi loolu naka lañ koy formaliser naka la ñuy def ba génne ko ci peuple ba du niroog dil ñu ne nañ dem def dialogue national bu ko defee ñu ne ñëpp daje nañu waxtaan nañu déggoo nañu li loolu mooy woon deuxième partie bi troisième partie bi mooy lii président de la république ne léegi comme loolu yëpp am na dinaa génn nag wax ak askan wi dinaa dellu si wax bi léegi quatrième partie bi mooy doon ci fan yu néew di ngeen gis ñu convoqué assemblée nationale d'urgence procédure d'urgence gaaw leen génn lii dafa yàkkamti pour la ñu tënk ñoom ci seen dil ñu voté ko rapidement assemblée nationale comme am nañu majorité boo leen boolee ñoom ñu bokk dil bi yëpp am nañu majorité peut-être mat nañu léegi 75% assemblée bi ñu dem gaaw voté loolu ne waaw institution yi marché na assemblée voté na pouvoir exécutif proposé na assemblée voté kon daal fii amul dara lu ñu fi wax lii moo nekk di am fi mu toll nii nee na nag ëllëg day wax ak yéen wax gi ñaar la mun a doon ma bëgg nag ñu bañ a tomber ci piège bi moo tax may waxtaan ak yéen tey jii ñu bëri dañ ma noon bàyyil ba mu wax nga doog a wax man leen déedéet man li ma bëgg a wax askan wi il faut mu jiitu ba nga xam ne lu mun a wax ëllëg du bett kenn ñaar yi mun a wax benn ci ñaar yi la mun a wax imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat bu dee nag dafa ne candidat la suñ koy jàngat delloo ko ci dil ba mooy ñoom ñëpp dëppoo nañu ni ñoom ñëpp war nañoo mën a nekk candidat ba mu des menn Ousmane Sonko parce que du Macky Sall rek moo ragal candidature Ousmane Sonko de bëri na ñoo xam ne bëgg nañu yóotu réew mi wala yàgg nañ koo yóotu te yàlla xam nañ ni dayo bi Ousmane Sonko am tey ci politique yàlla mayu leen ko ñu jàpp ni bu Ousmane Sonko demee amuñu benn chance ñooñu dañoo bokk bëgg-bëgg ak Macky Sall kon muy firndeel benn parti ci deal bi mooy ñun ñëpp mën nañoo dem ba mu des kenn ci ay complot ci tappale ñaareel bi mooy mu ne man duma candidat te nañ ko sóoraale lu mën a nekk la ko am seetlu di nga ko boole ci possibilité yi moo xam 50% la wala 40% la wala 70% la waaye lu mën a nekk la loolu it soo ko delloowee ci deal bi ci complot bi li muy firnde mooy wala liñ ciy jublu mooy dina ne man su ma nekkee candidat boo ma réew mi dina métti trop bitim réew yëpp ngi ma teg bët gis ngeen li xew barki démb parlement européen bu ma yónnee ndawam soosu mu dem di nar ay nar yu kenn xamul waaw ay terroriste ñooyu sonk ay nangam tubaab yi toroxal ko fa toroxal bu doy waar waaye bokk na ci li ko tubaab bi wax mooy waxu 3e mandat boobu nga xam ne waroon na leer bu yàgg ñu dalal Sénégal te Macky Sall bëggu cee wax kon àdduna bi yëpp a ngi koy xool ci 3e mandat réew mi fukk yoo jël juróom-ñeent yi ànduñu ak 3e mandat mu xam nag ni loolu mën naa jafe
mën na am mu taxaw ne leen man dootuma candidat waaye lim ciy jublu ba tey mooy jàpp na ni bu ne man dootuma candidat ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi taxawoon di waajal xeex keroog bu ne candidat la dinañ ne léegi sama yoon new ci bu ko defee mu isolé Ousmane Sonko ak Pastef dañ naan bu dee problème mu benn candidature rek la jaru ko ñun nekkuñu fi pour xeex pour candidature Ousmane Sonko comme Macky nee na du candidat rek li ci des suñu yoon newu ci lii mooy calcul yi moo tax benn boo ci jël rek ci tënk mu nga dellu ci objectif boo xam ne benn objectif rek la mooy président Ousmane Sonko warul nekk candidat en février 2024 may laaj nag mbokku Sénégalais yi parce que du problème mu jëmmu Ousmane Sonko déedéet donte dama liggéey li ma liggéey ba tollu fii ànd seeg ñi jàpp ci liggéey bi ba ñuy door matuñu woon fukk ci néeg bi ñuy taxawal parti bi juróom-ñetti at ci gannaaw pariwul joxuñu nit ñi xaalis saxaluñu leen lem waaye di waxtaan ak Sénégalais yi waxtaanu dëgg leen wax lan mooy dëgg leen wax lan mooy jàmbatu réew mi di leen proposer ay solution Sénégalais yi di gëm benn ba tey ñu nekk ay millions ñu daj ci lu nekk nag la ñu daj ci politique kenn dajagu ko ci politique Sénégal xaste ci saaga ci sosal ci attaquer suñu vie privée ci pexe pour tëj ñu ci violenter ñu ci rey suñuy militant ci tëj suñuy militant amul kenn ku ko daj waaw est-ce que dinañ nangu loolu yëpp ñu daj ko ba ñëw ba cappaandaw ba benn nit rek toog woo ay nit ñu complot ñu ne loolu dañ koy faagagal buñ ko nangoo de dafa mel ni wor nañu ñi gëmoon projet bi di xeex ba seen bakkan rot ci dafa mel ni wor nañu ñi ci gaañu wor nañu ñi ci nekk ci kaso yi waaye warante nañu ñun suñu biir du jëmmu Ousmane Sonko dañu yàgg wax ni ñun projet la ñu gëm mais du nit mais dafa am loo xam ne combat de principe la bu ñu nangoo Macky Sall mën a jóg ne man may tànn ku ma neex waaye du askanu Sénégal mooy tànn bu yóbboo ëllëg bu xëyee ne maa ngi tas parti bi ñu toog seetaan ko bu xëyee ne damay def 3e mandat 4e mandat 10e mandat ñu toog seetaan ko bu toogee ba mu neex ko mu ne diw neexuma dem leen jël tëj ci kaso bi wala diw neexuma dem leen barricade quartier am kenn du génn nañ toog seetaan ko mbokk yi gor lay doon gor day judd ci gor màgg ci ngor dee ci ngor waaye gor mënul doon gor lundi mardi mu nekk jàmm mercredi mu dellu soit nekk gor loolu mënul ne man nag gëm naa ni askanu Sénégal askanu gor la ci ëpp ci askan wi gor lañu amul benn peuple boo xam ne lépp maase waaye man gëm naa ni li ëpp ci askan wi ay gor lañu ñu yar leen ci ay principe yoo xam ne dañoo judd di ko dégg ba tey jii jom fulla fayda kersa kóllëre ak yeneen loolu mooy Sénégal loolu la suñu maam yi doon jiital ca ba ñuy nekk ceddo balaa sax diine di ñëw ndax nun dañuy wàcc yoon déedéet moo tax faw rek ngeen fàttaliku ni ak lum leen mën a wax suba weesuwul mi ngi dugg ci cadre seen deal ak seen complot te weesuwul objectifu nu may def ba écarter Ousmane Sonko moo tax du ma bett bu doon ëllëg ñëw na wax ak yéen ne leen du ma candidat pour moom loolu dina permettre mu isoler Pastef ak Ousmane Sonko mu ber leen ba ñeneen ñëpp ba ci association yi fi am dajale ñu bëri ñu naan dañuy xeex contre le 3e mandat ñëpp ne léegi suñu yoon newul ci détenu politique yi suñu yoon newul ci naka la ñu def ba écarter Ousmane Sonko ci candidature bi suñu yoon newul ci nit ñi ñu rey ñun daal comme pour Macky nekkul candidat rek ñun ñu ngi dem toog da ngeen ci bàyyi xel loolu mooy objectif moo tax du ma bettit immédiatement après mu relancer la machine judiciaire soo gisee ba léegi mu barricade koñ bi bu defee loolu jàpp na ni
am na lenn ci sénégalais yoo xam ne anesthésié na leen mooy pikiir na leen pikiiru nelaw ba ña ngay nelaw mu ne gars yi dem leen tegal ma loxo ci Ousmane Sonko. loo tax ba léegi ñu barricade koñ bi may wax sénégalais yi nag ni Macky Sall mënumaa jàpp parce que ñu bëri ngi laaj question boobu ñenn ñi am si sax njàqare ma leen di wax ni Macky Sall mënumaa jàpp mënumaa téye man ndax ba ñu duggee ci seen caaxaan yi ñu leen bàyyi leen caaxaan yii nga xam ne mën na faat ay bakkan ci réew mi ñii de buñ doon ay nit duñu egsi fii ñu egsi waaye dafa di ñoo xam ne pouvoir fees na seen bët ba xamatuñu bu ñu jógee bugg a wane ni ay jullit yu mag lañu yow noo mu ne dem aji màkk ñibbi si démb ñëw taxaw dajale say maire ne leen dem leen ut ay milice pour xeex ak xale yi ci koo xam ne président de la république nga naa kay ku jóge màkk ak jamono yi ñu toll muy feet nga jiite Sénégal yépp waroon nga xool neneen nooy waxee askan wi dul naan leen dem leen rey nit ñi dem leen xeex ak nit ñi dem leen dóor nit ñi waaye bi ñu defee seeni complot dem ut seen juge muy Issa Ndiaye boobu nga xam ne nee nañ ma jarbaat la ci ki nga xam ne moo gën a tar ci ñu wër Macky Sall ci naan ko dóoral ak reyal jëlee ko usuy ñetti weer balaa procès bi mu ñëw ñu njëkk koo dugal ci dossier bi ma seqoon ak Mame Mbaye Niang dossier diffamation moom dong ci ñetti juge yi fa ne woon moo doon naan moom dafa bëgg ñu tëj ma peine d'emprisonnement weer ak genn wàll ñu dugalaat ko ci beneen dossier def ko sax président composition ba dafa ne loolu justice la mu def loo xam ne dafa mujj sax tuutil Sénégal ci àdduna bi yëpp gis ko nga ne nit ki dafa siif dafa yoroon gànnaay di menacer ñu dem nit ki teewul avocat teewul amoo benn preuve bu mun a firndeel loolu nga ne loolu defu ko ba pare dem inventé leneen ba di fen ngeen jéggal ma ci kàddu Issa Ndiaye dafa fen ndax li mu wax loo docteur Alfousseyni Gaye waxu ko ba kooku bind communiqué ne moom musul wax loolu juge buy fen pour motiver benn décision moo tax li xew nii am na juróom-ñetti juge yoo xam ne ñoo rey lu Sénégalais yi te dinañ génne seen tur ak seen photo ñëpp gis ko ñoom ñoo rey lu Sénégalais yi dañuy wax justice y a 465 magistrats wala lu ko ëpp waaye boo seetee yenn postes yi dañuy seppe ay nit yoo xam ne dañuy dem wër li yées ci magistrature teg leen foofu pour def loo leen léeg-léeg sax ñu xaw a tooñ magistrat yëpp waaye bi ñu demee def li ñuy def ba pare nee nañ dañ maa jugé par contumace ma leeral Sénégalais ni contumace mooy koo xam ne dañ koo jiñ ne moo def ñu wër ko àdduna bi yëpp gisuñu ko kenn xamul fu mu nekk ñu ne kon danañ ko jugé te bu mu fi nekkul waaye jugement boobu c'est pour rek parce que ci wàllu yoon dafa am lu ñuy wax prescription mooy bu ñu toogee ab diir bu ñu nee diw def na lii ñu toog ab diir jugé wuñu ko day ñaan loolu mënatuñ ko ci toppee ñu ne pour loolu bañ a am nag ki ñu wër fu ne gisuñu ko dinañ ko atte ndiggandiku la daanaka presque mbokk yéen ñëpp xam ngeen bi ñuy def seen jugement man dawuma génnuma réew mi maa ngi woon fii ci biir réew mi ñoom ñëpp xam nañ ci ma nekkoon may génn def samay déclaration kon contumace waruloon mën a am te loo xam ne nee nga contumace la waaye peine bi nga mujj prononcé du peine criminelle peine correctionnelle sax la pour wane rek ñoom ni ñu jaxasoowee waaye li gën a am solo yoon dafa ne article 341 code de procédure civile dafa ne nit bi nga xam ne dañ koo atte ci contumace déglu leen ma bu baax de dafa am solo nit bi nga xam ne dañ ko atte ci contumace mooy newu fi gisuñu ko ñu ne atte nañ ko te ba jamono jëm fi nekkul saa su mu feeñaatee saa suñu doxee ba mu génnaat moo xam moo ñëwal boppam ne leen maa ngi nii wala moo xam ñoom ñoo dem ba gis ko teg ko loxo yoon dafa ne immédiatement à la seconde près jugement boobu nul na
jugement boobu amatul jaas na kon jugement boo xam ne nul na su dee dafa condamné woon nit ne kii war nañ koo tëj benn at wala ñaari at wala juróomi at condamnation boobu day annulé ci saa si amatul existeetul kon mënoo koo jàpp la ca des kay mooy nga bàyyi ko mu ñibbi këram nga xool yow kañ ngay programmé waat sa procès moo tax may wax ak sénégalais yi Macky Sall bu dee jàpp day am bu ñu ne procureur moo jàpp de Macky Sall mooy joxe ndigal ji moom mooy joxe ndigal ne dem leen jàpp Ousmane Sonko ku xam justice xam ni procureur ci ndigalu ministre de la justice la nekk ministre de la justice ci ndigalu Macky Sall la nekk kon bu jugoon tey ne mi ngi ñëw jàpp Ousmane Sonko xam leen ni Macky Sall moo ko santaane waaye bu ko defoon tey bu dee 8 heures la ma jàppalu 10 heures war na maa fekkaat sama kër ndax amul base pour jàpp ma amul fu mu ko teg ci yoon pour mun maa jàpp benn fan sax waxuma laa mu naan daf may jàpp ay fan yoon li mu wax dafa jugement ba c'est anéanti nul na dañu war a reprendre comme fi ñu commencé fi ñu tolloon foofu la ñu war a reprendre mooy juge d'instruction def na ordonnance de renvoi man maa ngi contrôle judiciaire kenn mënatul annuler contrôle judiciaire bi ndax juge d'instruction bi ma defoon contrôle judiciaire moom dossier bi nangu nañ ko ci loxoom keroog bu mu defee ordonnance de renvoi procureur de la république mënul délivrer mandat de dépôt contre moom étape bi ñu toll président tribunal rek moo mën bu ñu demee ba jàpp date ne procès bi bés sàngam la yoon dafa ne ñu mu tuuti ñetti fan balaa procès bi ki ñu accusé dafa war a ñëw présenté wu bu ñëwee présenté wu nag te la président tribunal ne léegi dama koy bàyyi mu dem këram tranquillement bésu procès bi mu ñëw ñu àtte ko wala dama koy téye ba procès bi jeex bu dee condamné wuñ ko mu ñibbi loolu nag nañ ko def saa su leen neexee ndax procès bi bis buñ ko ubbiwaatee du procès Ousmane Sonko de procès comploteur yi la nañu xam lan la ci Macky Sall def lan la ci Mamour Diallo def lan la ci maître Gabisso def lan la ci keneen ak keneen def ndax procès boo xam ne tegoo fa tànk sax ñu setal la ba di inventé leneen keroog bu ñuy taxawaat samay avocat yëpp taxaw ma taxaw di ngeen xam ni sàcc ndënd yomb na lool waaye foo koy tëggee moo jafe kon bis bu ñu nee jàpp nañu Ousmane Sonko te bàyyiwuñu ko ca saasa maa ngi woo askan wi yëpp ñu jóg nañ ko defee woon mars 2021 bañ ma jàppee te teguñu ko ci yoon nañ ko defee ci juin bi ne askan wi yëpp jóg te bii paa nag bu ñuy jóg waxoon naa leen ko keroog ci meeting Parcelles Assainies ba te gëm naa ni ci yoon boobu la ñu nekk bii paa bu ñuy jóg nañu jeexal xeex bi benn yoon parce que mënuñu 6 mois yu nekk 1 an bu nekk mu def li muy def ñu génn ñu faat ci nangami bakkan gaañ ci nangami bakkan ñu demaat toog déedéet bii paa day métti benn yoon rek loolu man maa ko wax muy droit bi nga xam ne peuple bi nga xam ne ñu ngi koy teg lu dul yoon constitution ne peuple boobu am na droit résister résistance boobu laa leen di woo nag bu leen ci am lu ngeen di ragal ndax lii weesu lii am ci weer wi ñu nekk weer wi ñu génn muy weer juin jàngat yu bari lañ ci war a jàngat may dalal xelu sénégalais yépp rawatina ndaw ñi Macky Sall amatul sañ-sañ li muy def discours dajale ay maire di wax loolu foofu la koy waxee de maire yooyu Macky Sall ngi leen di dugal ci loo xam ne day dem bàyyi leen fi ak seeni problème te xam ngeen ni attanu leen ko ndax fu commune bu ngeen jë ndaw ñi fa nekk ñëpp ñun la ñu àndal xam ngeen ni mënu leen xeex ak ndaw ñi nekk leen seen maire far leen APR def leen seen politique amul problème waaye bu ñu demee ba leen dugal ngeen naan yéen ay organiser pour xeex ak résistant yi xam leen ni yéen a ngi si xottu gerte résistance lañu woote te su ma amoon terme bu gën a fort gatsa sax dinaa ko utiliser bii pa bu leen kenn gëmloo way ñii ñooy nitu fitna ñi président de la république bu dajale ay nit pale ne leen dem leen préparer ut ay milice xeex ak xale yi waxoo police maintenir l'ordre
waxoo gendarme maintien de l'ordre waaye ay nit ngay dajale gannaaw bi nga génnee fi ay milice ñëpp gis ko kon Sénégal yëpp xam nañ fi violence bi nekk bu naa fekkul xam nga fu violence bi nekk waaye nag réew mi am nu mu tëree kon nañu waajal suñu bopp ni ñu ko yàlla sante waajal leen seen bopp lu ngeen mën ci doole stataatum lu ngeen mën ci doole quwa bu leen ragalati parce que li fi xew àdduna bi yëpp da koo gis àdduna bi yëpp dankaafu Macky Sall àdduna bi yëpp laaj ko ay compte ne ko noo mu ne génn ay milice ñëpp gis vidéo yi ay milice privé ñuy tirer ci kaw sénégalais yi moo tax milice dootul génn fi man maa leen ko wax mun na toog pale di funki di wax waaye milice dootul génn Sénégal alkaat yi nga xam ne ñoom la ñuy yónni naan leen dóor leen xaw ma ñàkk formation la xaw ma coxor la mais ab alkaati boo demee manifestation jàpp ab ndaw yóbbu ko commissariat da nga koy déglu yóbbu ko ci procureur ñu xool ndax dañ koy yóbbu ci juge wala dañ koy bàyyi waaye jàpp ay xale xaar ba gudd nga génne leen di leen dóor loolu bokkul ci formation police loolu soxor kese la moo tax mbokk yi liggéey gi ñuy xaar bëri na ndax il va falloir nettoyer beaucoup de choses justice bi fonction publique bi police bi fépp am na ay réformes ñu war a def ndax Macky Sall dafay yàq réew mi yaxeet jël ay nit transformer leen ay objet di leen def loolu defuut waaye bu dee alkaati yi dese nañu xel tuuti dinañ xam ni mbir mi ñoom ñoo ciy des ndax ministre affaires étrangères dafa dem barki démb ci benn télévision tubaab lan la wax nee na déedéet ay milice tiré wu ñu de alkaati yi ñoo tiré te légitime défense la woon loolu lu muy wund ban légitime défense moom avocat la jàng lu droit xam ne lan mooy légitime défense mu ngi leen di dugal yéen alkaati yi te loolu mooy politiciens yi nag yenn xeetu politiciens yi ñoom gëm nañ ni mun nañ dugg ci bëri ko diwtiir génn ci weex tàll bu ñàngee ba ñàng ñu ne yéen a ko def élément boobu noonu lañ ko jëlee yokk ko ci dossier CPI bi nee na yéen ay rey xale yi légitime défense mooy boo demee ba yow menace am ci yow nga dem ba xam ni sa bakkan mën nga ko fee ñàkk nit ki yor gànnaay di waaj a tiire nga tiire waaye ay xale yor ay xeer di sànni ñu ne yéen da ngeen doon légitime défense loolu kan moo ko mën a nangu ci boppam bu ngeen amee xel di ngeen delloo ci seen bopp xam ni ñu ngi leen def loo xam ne tôt ou tard di ngeen rendre compte te àdduna jaru ko ñi ngeen di tiire seeni mbokk lañu ñi ngeen di tiire seeni mbokk lañu seeni rakk lañu seeni doom lañu France ngi ne leen di boy fi mu toll nii donte li andi mbir mi ab policier bu tiire la muy acte isolé waaye bi muy boy dans le cadre du maintien de l'ordre gisoo policier yi génne seeni gànnaay di tiire te pourtant foofoo gën a boy fi fuuf ngeen delloo ci seen xel te am na loo xam ne bu yàggee askanu di jël responsabilité am jàkkaarloog yéen kenn du nangu ñu lay tiire comme lapin askan wee leen di fay seen salaire moo leen jox ngànnaay Macky Sall fayu leen salaire ku ci fayeeku sa 90 000 wala sa 200 000 wala sa 500 000 xamal ni sénégalais ñoo fay seen impôt jox la nga dem fële ñu ne la jox nañ la ordre rek nga fàtte loolu lépp ngeen delloo seen xel te gëm naa ni alkaati yi ñemeetu ñu taxaw jàkkaarloog sénégalais di leen tiire su dee kaso yi dañu am capacité mun naa leen ne fi mu ne nii kaso Sénégal yi attanuñu kenn mënatuñu jàpp kenn mennum Rebeuss moo ci dese tuuti place tuuti kaso yi attanatuñu kenn ba ñi ñu mujjee jàpp lan lañ doon def soo demee fu mel ni Mbàkke dañoo mujj dem ut loué benn kër pour dugal fa xale yi ay car rapide lañ doon jël pour ñu jël xale yi di leen jëlee fële di leen yóbbu camp ba moo tax pexe Macky Sall moo jeex politique répression jeex na bu ñu takkee suñu fit rek bañ a lii feesal suñu bët jàkkaarloog ñoom jàmmaarloog ñoom boo moytul du yeggali mandaam day daw génn réew foofu lañ ci toll waaye doo xeex di xeex ba egg ci cappaandaw bi ngay wàccee sa loxo bu boobaa ñàkk nañu doublement
ndax li ñu ñàkk ci ay nit ak ay blessé ak li ñu ñàkk ci kenn ku nekk suñu bopp muy benn ñàkk waaye ñàkkal nañu Sénégal changement bi nga xam ne 1960 ba léegi ñu ngi ko doon xaar ma leen di soññaat ñu gën a taxaw gën a takk suñu digg yeggali xeex bi la may wax toujours Macky Sall moo ñu ameel en waaye ñun jàppaluñu ko dara suñu xol bi lañ ko doon ñaanal rek mooy mu jekkali nguuram ci ni mu gën a rafete daa di dem moo xam day dem ci international moo xam day dem tëddi këram loolu rek lañ ko doon ñaanal waaye bis bu ne mu def loo xam ne day gën a aggraver kaaw bis bu ne mu def loo xam ne mën na koo topp ndax tey bu ne dafay forcer troisième candidature est-ce que xam ngeen ni haute trahison la parce que moo taxaw jàkkaarloog sénégalais yi ci référendum ba ne ñaari mandat kenn mënu koo wees wala quoi bind ci téeréem ne moom mënul def lu weesu ñaari mandat ñu nommé ku ñu élire président de la République nga taxaw ci sa kanam askan wax te li mu wax dëppoo constitution bi nga ñëw jalgatiwaat loolu ba xeex nat cee am loolu haute trahison la te président de la République lenn lañ ko mën a toppee mooy haute trahison bu ko defee haute trahison la moo tax mbokk yi ñu leen di gërëm di leen sant ci déglu bi waxtaan wi xaw naa gudd waaye contexte bi moo ko laaj di leen wax ni kenn ku nekk ci ñun dafa war a dépasser li tubaab di wax la barrière psychologique de la peur mooy ni ñuy def ba fexe ba dugal ragal ci bopp nit ñi ba kenn ku nekk naan ah su ma defee mbaa wóor na déedéet bu dee Macky Sall yàlla delloo na xelam mu jaar fi Sénégalais bëgg mu jaar réew mi jàmm rek a fi am waaye bu defee safaan wa faw rek ñu jóg taxaw jàmmarloog moom ci fan yi di ñëw nag dama bëgg askan wi yëpp jógandoo taxaw ñu organiser manifestation fépp ci Sénégal parce que waruñu toog rek di naan dañuy xaar bu dee jàpp na Ousmane ñu génn xeex wala bu dee tere na candidature Ousmane déedéet war nañoo jóg organiser ay manifestation partout ci Sénégal pour que suñu détenu politique yee ñu jàpp di leen métital ci prison yi mu bàyyi leen lu war la kon nañu waajal takk suñu digg jóg may daaneel nag ci lancer un appel ci armée nationale may faral di wax ni bu amee ab cër ci Sénégal boo xam ne Sénégal yëpp dañoo dëppoo ci cër googu ñëpp leen naw ñëpp leen bëgg ñëpp leen respecté kenn mësu leen critiquer ku leen critiquer sax nit ñi dal seen kaw bu amee cër boobu mooy armée nationale du Sénégal ngalawaay génération armée bii fi nekk rawatina ñi ko jiite bu leen nangu loolu ñu yàq ko bu leen nangu Macky Sall gannaaw bi mu yàqee justice bi yàq administration bi yàq segment société bi yépp lii ci xaalis ku muy joxe lii ci xoqatal ak leneen bu leen nangu mu yàq suñu armée nationale ndax mooy suñu dernier rempart de ñun ñëpp dañuy wax rek waaye armée nationale mooy suñu dernier rempart mooy garantie wu sécurité ak stabilité réew mi loolu bu amee ba ñëpp naw leen doxalin la goo xam ne ñi leen jiitu woon ci armée dañ koo doxal fii léegi yéen a nga ca fële ci àll ba di xeex ngir réew mi ñu bañ koo xar ñaar wala agresseur jóge ci biti ñëw agressé yéenay suñu roy waay ñun ñëpp bëggoon nañu nekk militaire fii léegi yéen a ngi nekk ci àdduna bi ñu leen yebal ci casque bleu wala casque blanc Nations Unies ngeen dajeek soldaaru àdduna bi yëpp ñëpp naw seen professionnalisme vous faites notre fierté mooy yéenay suñu royukaay waaye suñ leen dugalee nag ci géopolitique intérieure mooy lii xew diggante acteurs politiques yi fii ci biir Sénégal bu boobaa nag yéen a ngi yàq réputation armée suy wax ci li xew ci biir réew mi warul weesu dem ba gis ni yàq am na te kiy yàq mooy président de la République ngeen ne ko tegal lii ci suuf général Jean Alfred Diallo mi fi nekkoon chef d'état-major des armées ma koy fàttali kii nga xam ne moom la yàlla teg tey muy général muy semga général Cissé Mbaye Cissé
ma koy fàttali ni général Jean Alfred Diallo événement 1968 su ma juumul bi réew mi jaxee ba jaxasoo dafa bind benn bataaxal bind ko président Senghor ne ko duñu nangu ngeen faagagal askan wi te nag dinaa la jox ay tegtal ak ay ndigal parce que loolu mooy rôle armée bi sa gouvernement bi dafa bëri te ay politiciens rek a ci nekk liggéeyaluñu askan wi dama bëgg nga wàññi ko gannaaw boo ko wàññee na nga seet ay technocrate ay nit ñoo xam seen xam-xam màcc na ci liñ leen doyee ñu taxawal fi askan wi liggéeyal askan wi loolu la ñuy xaar ci armée nationale. ñaata yoon lañ fi dem élection président ñàkk bëgg a ngooy ci pouvoir bi am na ñu ko bind ci ay téere kilifa armée woo ko ne ko déet mënul ñàkk nga dellool pouvoir bi dem sa yoon loolu la ñuy xaar ci armée. donc armée li ñu seetlu mooy ci jamono ji ñu ne saa su réew mi yëngatoo tuuti rek ñu génne armée bi char de combat yi fu ne bu dee xoqatal askan wi ba ñu tiit dellu toog fi ñu nekkoon lañ ci jublu loolu du róoru armée. tey France a ngi jaxasoo mais gisoo armée génn États-Unis day am ay yëngu doo gis armée génn ci am réew souveraineté bi sañ-sañ bi askan wi rek moo ko moom bu dee askan dem na ba jàpp ni kii fi nekk liggéeyalu ko waaye sax li gën a garaaw ma ngay dal ci kawam di ko faagagal askan googu jóg ñu ne ñi yor maintien de l'ordre mooy police ak gendarmerie askan wi dem ba ëpp doole police ak gendarmerie bu dee askan woowu dafay dox dem palais sax yow armée da nga ko war a gunge encadré ko waaye war a ko tere parce que expression souveraineté nationale la loolu mooy cëru armée waaye du di xoqatal askan wi naam ba léegi dégg guñu fu armée tiré ci peuple bi ba léegi dégg guñu fu armée defee naka su dul noonu waaye nag armée rôle am du maintien de l'ordre tey suñu nee armée demal garder ay magasin au champ wala ñu ne armée demal garder tel bâtiment askan wi ñëw jublu foofu lan la armée di def yor leen grenade lacrymogène da ngeen di tirer ci kaw askan wi wala da ngeen di ànd ak askan wi dox gunge ko mu dem pale loolu mooy responsabilité armée bi ñuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk armée bi fi ñu toll nii lu baax rek lañu dégg ci ñoom lu baax rek Macky Sall tegu leen fi ngeen nekk fa ngeen nekk résultat wu ay sacrifice keroog bi ngeen duggee ci armée ñu leen di dawloo di leen ruleloo di leen dóor ngeen di jàng boole si dama naan toujours li loo fi gis ci Sénégal armée moo ci gën a mat nañu ci yaram mat nañu ci xalaat intellectuel yu gën a mag ñi ngi ci armée bi aujourd'hui di làkk langue yu bari am ay diplôme ay doctorat ci fànn yu bari la ngeen yor président de la république yoru ko loolu ngeen daj ko di ci nekk di formé wu ci xel ak ci yaram ba egg fi ngeen egg kon kii signé décret nommé la semga wala nommé la bërëb sàngam wala bërëb sàngam yàlla da koo jaarale ci moom rek nga war a am loyauté nag sa diggante ak moom waaye loyauté boobu warul yegg ci mu def loola loo xam ne day këpp ci askan wi déedéet ñu ñaan armée Sénégal mu fàttaliku loolu te jëmmal li nga xam ne moo tax askanu Sénégal naw ko di daaneel nag ni askan wi war na xam ni Macky Sall li mu mënoon mënatu ko ndax dañ ko bàyyiloon terrain international muy wër di yàq suñu der naan ay salafiste lañu ay terroriste lañu respecté wu ñu institution yi waaye jël nañu contre-offensive wax ak àdduna bi yëpp médias internationaux yi ñëw wane li xew Sénégal ba gis ngeen tey fu ñu dem ñu ne leen yéen waxu leen dëgg waaye rax si dolli ñu déposer plainte CPI plainte boobu nag moo leen tiital plainte bi du sama plainte man plainte famille victime yi la waaye ñun encouragé nañu bu baax pour nit ñi déposer plainte di féliciter Juan Branco ci liggéey bi mu def ak ñi liggéey ak moom yépp plainte boobu moo leen tere nelaw te tey ku ñu dóor bal wala ku ñu xosi dóor bal sax bëri na ku ñu xosi sax tey dañuy jël dossier bu boole ko ci yokkaat ko ci plainte CPI dama ne mag lu muy wax di ko wax rek dëgg la ci moom
suñu demee ba bésum tabaski amuñu lu ñuy wax lu dul CPI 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 yow nga dem aji màkk ñibbisi dajale ñi ni pare amoo looy wax lu dul CPI CPI waaw su leen neexee sax nañ dem CPI CPI jaaxal na leen te commencement kese la ndax yemuñu ci CPI kon bu kenn ragal ci Sénégal bu taxaw jotee nañu taxaw ëllëg bu Macky Sall jógee ne maa ngi jàpp ci Ousmane Sonko ci lu dul dëgg téye ko ñaari fan ñetti fan ci lu dul dëgg na askan wi yëpp jóg bu ne damay forcer troisième mandat na askan wi yëpp jóg waaye war nañu jóg taxaw ngir suñuy détenu politique ñu bako ndax buñ ko deful it day continuer de saa su ne day xëy rek jàpp kii soxlaatul sax am lay pour jàpp nit ñi lii laa bëggoon waxtaan ak yéen di leen gërëm di leen sant di leen wax nag ni ah suñu destin mi ngi suñu loxo de suñu destin yàlla deseluñu dara yàlla bu namee ab mbir day dajale condition yi waaye yow yaay mottali yàlla du soppi cim réew lu waa réew mu bëggul soppi ci seen bopp loolu aaya la juróom ñaari weer moo des pour ñu jël suñu destin en main defar réew mi ba ñëpp ne ñun xalaatuñu woon ni réew mi mun na mel nii àdduna bi yëpp diñu jox xool comme exemple ci wàllu développement ci wàllu jikko ci wàllu respecter alalu mbooloo ci wàllu défendre suñuy intérêt réew ak beneen ak beneen ak beneen ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ndax am naa yaqin ni peuple sénégalais bi du rate rendez-vous bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu les plus lourds d'incertitude de sa jeune vie de nation indépendante. Depuis quelques années, les événements malheureux et douloureux se sont succédés à un rythme effrayant, avec leur lot de morts, d'emprisonnement arbitraire, d'assassinat, j'allais dire, d'emprisonnement arbitraire, de blessés, mais également de dégâts matériels. Tout ceci, chers compatriotes, est dû exclusivement à la boulimie de pouvoir d'un homme et d'un seul, à qui le peuple sénégalais a tout donné, puisqu'il lui a permis, parmi 17 millions de Sénégalais, de pouvoir exercer 2 mandats présidentiels consécutifs. C'est dit à la boulimie du pouvoir de cet homme, qui ne lésine sur aucun moyen illégal pour réprimer son peuple. Instrumentalisation de la justice ou de quelques magistrats pour procéder à des arrestations arbitraires et en masse. Usage excessif de la force régalienne par les forces de défense et de sécurité, la police et la gendarmerie, mais plus inquiétant encore, par des milices privées à la solde du régime et directement certainement de la présidence de la République. Ceci nous a amené à une situation de quasi-chaos. 29 jeunes Sénégalais ont perdu la vie récemment, exécutés à bout portant par des tirs provenant des forces de défense et de sécurité, et certainement également des milices qui sont devenues des supplétifs des forces de défense et de sécurité. Je voudrais commencer ce propos par présenter mes condoléances aux familles des victimes. Je suis extrêmement attristé, et tous ceux qui sont autour de moi nous sommes extrêmement attristés de cette situation, profondément. Personne ne peut mesurer notre douleur face à ces jeunes à la force de l'âge qui n'ont fait que revendiquer des droits sur la base d'une autorisation constitutionnelle à manifester dans ce pays et qui sont retrouvés à la merci de forces de défense et de sécurité qui ont fait un usage injustifié, inapproprié, disproportionné à des armes létales pour en abattre quelques-uns.
Rien, absolument rien ne peut justifier ça. Aucune excuse ne peut être trouvée à ces forces de défense et de sécurité. Je suis profondément attristé et je présente une fois de plus mes condoléances à mon nom, au nom du parti dont je suis le président, au nom des millions et des millions de Sénégalais, tous meurtris par cette situation, à ces familles éplorées, et leur dire que nous partageons votre douleur. J'aurais aimé pouvoir me déplacer et venir vous voir chacun dans son foyer, comme je l'avais fait après les événements de mars 2021 pour vous présenter mes condoléances. Mais ma mise sous résidence surveillée, sur des bases totalement illégales également, ou sans aucune base légale, ne me permet pas, pour l'instant, de vaquer à ces occupations et de pouvoir venir vous rendre visite. Le plus choquant dans tout ça, c'est que le président de la République, jusqu'au moment où je parle, c'est-à-dire 26 jours après les événements, n'a absolument pas daigné s'adresser à vous, parents éplorés, pour vous présenter ne serait-ce que des condoléances. Et encore moins s'adresser au peuple pour se prononcer sur ces événements. Ailleurs, pour un seul cas, le président de la République se prononce immédiatement pour condamner. Et la justice se saisit immédiatement de l'affaire pour ouvrir une instruction et procéder à des mesures immédiates. D'ailleurs, lorsqu'il y a des bavures policières, ici on ne parle pas de bavure, on parle d'assassinat prémédité par des forces de défense et de sécurité, devenu une milice entre les mains d'un président de la République pour exécuter froidement le peuple sénégalais. Ailleurs, pour des cas de bavure, en Amérique, en Europe, la réaction du président de la République aurait été immédiate. Mais lorsqu'on n'a que mépris et dédain pour son peuple, ce serait trop demandé que de s'adresser à ce peuple pour présenter ses condoléances. S'adresser à des familles éplorées pour présenter des condoléances, mais prendre des mesures immédiates pour que plus jamais cela ne se reproduise. Je veux également formuler une pensée pour tous ceux qui ont été blessés, dont certains gravement ont reçu des balles, des projectiles. À tous ceux-là, je formule une pensée et je leur souhaite un prompt rétablissement. Je voudrais enfin également formuler la même pensée solidaire pour ces centaines et ces centaines de frères et de sœurs. Au dernier décompte, nous en étions à presque 700 qui sont aujourd'hui dans les geôles du régime, arbitrairement arrêtés et emprisonnés et renvoyés en instruction pour la simple raison qu'ils savent que s'ils les présentent à un juge dans le cadre d'une procédure en flagrant délit, ils ne passeraient pas une journée de plus en prison. Voilà le vrai visage du régime du président Macky Sall. Mais je voudrais demander aux jeunes Sénégalais, à la jeunesse sénégalaise de manière générale, à l'ensemble du peuple sénégalais, que ces tentatives d'intimidation par l'usage excessif, le recours excessif à la force, ne vous découragent absolument pas par rapport au combat que nous avons initié ensemble, voilà quelques années. Un combat de vertu, de principe, un combat pour la reprise en main de notre destin national, un combat pour la fin de l'impunité, de la corruption, un combat pour une bonne redistribution de la richesse nationale. Il n'y a pas d'autre voie pour le Sénégal et pour l'Afrique plus globalement. Et notre génération doit impérativement gagner ce combat. Autrement, nous allons continuer à nous enfoncer dans les abîmes du sous-développement pendant que le monde décolle.
Nous allons continuer à être cette entité insignifiante dans le concert des nations. Et je parle du continent africain dans sa globalité, a fortiori notre frêle pays qu'est le Sénégal. Nous n'avons pas le droit à l'échec. Et c'est pourquoi aujourd'hui, plus que jamais, nous devons faire montre de détermination, de fermeté. Nous devons avoir peur d'absolument rien. Et je voudrais appeler cette jeunesse, je voulais appeler ce peuple dans son entièreté, à comprendre que tout ce qu'on a fait jusqu'à présent n'était que préparation en réalité par rapport à ce combat final qui nous interpelle maintenant. Nous avons 7 mois pour en finir avec un système qui a compromis toutes nos chances de progrès et de développement, de l'indépendance à maintenant. Nous avons 7 mois pour reprendre notre destin en main. Nous ne le faisons pas pour nous. Nous ne le faisons pas pour nous-mêmes. Nous le devons à nos enfants et nos petits-enfants. Et c'est pourquoi, impérativement, nous devons remporter cette dernière bataille, puisque jusqu'à présent, nous avons remporté toutes les batailles. Ce n'est pas le moment de flancher, d'hésiter ou de lâcher. N'ayez crainte, mais absolument pas de quoi que ce soit. Je puis vous rassurer que la méthode du régime actuel a atteint ses limites. Une méthode faite de violence et de répression. Puisque les dernières en date ont permis au monde entier de découvrir le vrai visage du régime de Macky Sall. Et que des comptes lui sont demandés, lui sont réclamés de partout du monde. De toutes les instances, bilatérales comme multilatérales. Vous avez vu la réaction de la communauté internationale par rapport à ce qui s'est passé récemment au Sénégal. Toutes les instances, multilatérales ou bilatérales, ont formulé des communiqués, se sont inquiétées de la situation au Sénégal. Et certaines sont allées jusqu'à demander des comptes et même l'ouverture d'une enquête internationale indépendante. Vous savez que le régime actuel, jusqu'à présent, avait gagné ce combat de la communication vis-à-vis du reste du monde et avait fait le tour du monde pour essayer de nous faire apparaître comme des acteurs politiques violents qui ne respecteraient pas les institutions et qui voudraient de manière violente, ils n'ont même pas hésité à nous qualifier de terroristes, de salafistes, ce qui est un écart et un abus dangereux, puisque je rappelle que en matière diplomatique, il y a les 4 amis traditionnels du Sénégal, parmi lesquels le Maroc, l'Arabie Saoudite, la France et les États-Unis d'Amérique. Et que l'un de ces partenaires privilégiés du Sénégal a bâti son régime sur la base de cette philosophie. Mais s'attaquer à tout va, aller jusqu'au Parlement européen pour essayer de dépeindre l'opposition, et particulièrement le PASTEF, comme un parti terroriste, violent, ce n'est pas la première fois. Et jusqu'à présent, nous leur avions laissé ce terrain, ce qui nous avait fait paraître aux yeux de beaucoup d'acteurs sur l'international. Et je m'en suis rendu compte quand j'ai accepté de recevoir et discuter avec beaucoup d'émissaires de pays étrangers. Ce qui nous avait fait apparaître donc comme ce qu'ils ont décrit. Aujourd'hui, le monde a pu ouvrir les yeux subitement sur le Sénégal et a compris que ce monsieur qui faisait le tour du monde pour jouer au grand médiateur, qui voulait apparaître comme le grand timonier de l'Afrique, un dirigeant hors pair, d'un pays connu pour sa stabilité politique et sa démocratie, eh bien, le monde entier a découvert aujourd'hui qu'il n'en était absolument rien. Et cela est une grande victoire. Qu'il n'ait pas eu
le courage de se prononcer et de s'adresser à son peuple après la tuerie sauvage de 29 jeunes Sénégalais, pour aller ensuite se promener en Ukraine et déposer des bougies, est symptomatique du mépris, du dédain que ce monsieur éprouve pour ce peuple qui lui a tout donné. Et c'est pourquoi je dis à ces jeunes, n'ayez plus crainte de quoi que ce soit. Je puis vous assurer, au-delà des discours que vous entendez, que jamais plus le président Macky Sall ne sortira des milices dans ce pays pour s'attaquer à vous en cas de manifestation. Jamais plus. Je peux vous assurer que sa politique de répression carcérale a atteint ses limites parce qu'aucune de ces prisons aujourd'hui ne peut plus contenir des détenus politiques. Toutes les prisons sont pleines. Je peux vous assurer que ces forces de défense et de sécurité, qui ces dernières années ont été complètement dévoyées de leur mission pour être au service exclusif de la répression politicienne de Macky Sall, ils regarderont à plusieurs reprises avant de réprimer sauvagement et de tirer à bout portant sur vous. La peur est dans l'autre camp. Et ce qui en atteste, c'est que depuis quelque temps, même en pleine fête de Tabaski, il n'y a qu'un mot dans leur bouche et dans leur discours, c'est CPI. Parce qu'ils ont peur. Ils savent très bien la portée de cette plainte extrêmement bien faite, extrêmement détaillée et documentée. Ils savent la portée de cette plainte sur leur avenir. Ils savent très bien qu'ils ont été découverts, mis à nu, par rapport aux actes criminels qu'ils ont posés sur un peuple désarmé. Ils savent très bien qu'au-delà de l'image internationale désastreuse à laquelle qu'ils renvoient aujourd'hui à la communauté internationale, que ces procédures devant des juridictions internationales ou étrangères, parce que ça ne se limite pas à la CPI, que ces procédures iront à leur terme s'il plaît à Dieu. Et c'est pourquoi il ne faut pas avoir peur. Nous devons continuer et finir ce combat. Chers compatriotes, le président de la République ou le président de l'Alliance pour la République a décidé de s'adresser à vous demain. Je veux vous prévenir, puisque nous avons une certaine classe politique qui pense que les méthodes politiques des années 80, 90 et même 2000 sont encore valables aujourd'hui, en 2023. Ils n'ont pas compris que le peuple sénégalais est un peuple lucide, mature, que personne ne peut manipuler aujourd'hui. Les deals et les combinaisons politiques d'une certaine classe politique, pour ne pas me répéter, qui après s'être retrouvés en sourdine et en coulisses pour élaborer des schémas qui tournent tous autour d'un seul impératif, c'est-à-dire comment invalider la candidature de Ousmane Sonko. Cette même classe politique, appuyée par une certaine société civile, s'est retrouvée au Palais de la République pour soi-disant organiser un dialogue national, dont le seul objectif, c'était comment faire pour écarter le président Ousmane Sonko de la course à la présidentielle de 2024. Ce qui va se passer les prochains jours n'est autre que la pose du dernier acte pour finir ce complot contre ma candidature. L'Assemblée nationale va être convoquée certainement en procédure d'urgence pour faire passer ces mesures, tendant à réhabiliter certains candidats et à tout faire pour exclure un candidat qui semble être le mieux placé aujourd'hui pour remporter la prochaine élection présidentielle. Le président de la République ou le président de l'Alliance pour la République, parce que celui qui va s'adresser à vous demain n'est pas le président de la République, mais le président d'un parti politique, c'est-à-dire l'Alliance pour la République.
Le président de la République, adepte de la violence, qui n'a pas rechigné à réunir des maires de son parti et à leur donner injonction d'aller former des milices pour s'attaquer aux populations civiles, ce qui est une honte dans une république, une déchéance même. Le président de la République va s'adresser à vous demain. Il n'y a que deux hypothèses. Soit il déclare ne pas être candidat, ou alors il déclare sa candidature. Je voudrais anticiper sur ces hypothèses, parce qu'il ne faut pas qu'on se laisse endormir. Je le dis et je le réitère, c'est le prolongement d'un complot exclusivement pour écarter un candidat dont le système, dans toutes ses composantes, le système, dans toutes ses composantes, elles ne sont pas seulement politiques, ne veut pas aujourd'hui. Mais c'est une velléité d'écarter un candidat dont l'écrasante majorité des Sénégalais veulent. Il vous dira qu'il n'est pas candidat ou qu'il est candidat. Dans le premier schéma, l'objectif serait d'isoler totalement Ousmane Sonko et son parti. Parce que dès lors qu'il déclarera ne pas être candidat, dans sa conception des choses, ça lui donne la possibilité de relancer la persécution et l'exécution contre Ousmane Sonko et son parti politique. Puisque les gens, une bonne partie de ceux qui aujourd'hui sont dans la résistance, une certaine partie de ces gens-là, ils professent tous les jours que sa seule préoccupation, c'est le troisième mandat, sortirait immédiatement du combat de principe que nous sommes en train de mener. Et certains Sénégalais, et peut-être une partie de la communauté internationale, se dira que dès lors qu'il a renoncé à une troisième candidature, le reste, on peut laisser passer. Et c'est cela le but de la manœuvre. Et ça passera par la relance de la machine judiciaire contre ma personne et une tentative d'exécution physique sur ma liberté en tout cas et politique sur ma candidature. Je voudrais dire aux Sénégalais que cela n'est pas acceptable. On a tendance à dire que le peuple sénégalais jusqu'à présent n'a jamais choisi, il a plutôt sanctionné. Nous avons une occasion unique de choisir. Tous les candidats qui remplissent les conditions, je ne parle pas des manigances judiciaires pour écarter un candidat, mais tous les candidats qui remplissent ces conditions doivent pouvoir aller à ces élections et laisser au peuple sénégalais, et uniquement au peuple sénégalais, le choix de choisir leur président de la République dans des conditions de paix, de stabilité, de transparence et de fair play pour tous les candidats. Et c'est pourquoi il n'est pas acceptable que toute cette machine soit mise en branle, que tous ces complots soient fomentés exclusivement pour écarter ma candidature. Quant à ma liberté, je voudrais rassurer tous les Sénégalais. Le président Macky Sall n'a aucune base légale pour m'arrêter et m'emprisonner. Il n'y en a pas. Ils ont prétendu avoir fait un jugement vicié de bout en bout, avec un juge complètement aplati qu'ils sont allés chercher à Oussouye, qui est apparenté à l'un des plus farouches faucons autour du président Macky Sall. Un juge qui, en l'espace de 2 mois, a été mêlé à 2 de mes dossiers, avec des positions que tout le monde connaît. Dans le premier dossier en diffamation, il était le seul parmi les 3 juges à réclamer une peine d'emprisonnement ferme. Et on revient 1 mois plus tard pour le nommer président de la composition qui devait juger l'autre dossier. Le monde entier sait que c'est une parodie de justice, qu'il n'en a absolument été rien d'un jugement digne de ce nom. Ils sont allés chercher d'Oussouye à 3 mois de ce procès. Et ce juge est une de ses assesseurs que nous connaissons bien, complètement à la solde du régime,
a fait sa parodie pour aboutir à une condamnation qui fait du Sénégal la risée du monde. Vous accusez quelqu'un de viol et de menace de mort. En son absence, en l'absence de ses avocats, malgré son absence et celle de ses avocats, vous n'avez aucun élément pour le condamner des faits pour lesquels il était poursuivi. Vous l'acquittez pour aller inventer des délits qui n'existent nulle part dans un pays digne de son nom, dans une démocratie. Simplement parce qu'il fallait avoir une condamnation pour empêcher sa candidature. Qu'à cela ne tienne. Je voudrais simplement dire qu'au sortir de ce jugement, ils ont prétendu m'avoir jugé par contumace. Parce qu'aujourd'hui, le jugement par contumace, c'est comme s'il n'y avait pas eu de jugement. On juge par contumace lorsque l'accusé a disparu, on ne peut le trouver nulle part, et on dit, ne serait-ce que pour préserver les délais de prescription, on va faire un jugement par contumace. Est-ce que j'avais disparu? J'étais sur le territoire sénégalais. J'étais localisé quelque part, identifié. Je sortais faire mes déclarations. Je n'ai pas reçu de convocation. Je n'ai reçu aucune convocation pour venir répondre à un procès. Mais qu'à cela tienne toujours, qu'à cela ne tienne. Quand vous jugez par contumace, la loi a dit, et je vais vous lire textuellement ce que l'article 341 du Code de procédure pénale a dit. Je veux qu'on m'écoute bien. Si les accusés jugés par contumace se constituent ou s'ils viennent à être arrêtés avant les délais de prescription, s'ils se constituent, j'ai la possibilité à tout moment de dire je me constitue. Ou si eux, ils prennent l'initiative de dire qu'ils viennent m'arrêter, ce qui est probablement ce qu'ils projettent après sa déclaration de demain. La loi dit, dans ces deux cas, l'arrêt de condamnation est anéanti de plein droit. Et il est procédé à nouveau dans les formes ordinaires, à moins que le contumax déclare expressément, dans un délai de 10 jours, acquiescer la condamnation. L'arrêt de condamnation est anéanti de plein droit. Ça veut dire que si je me constitue demain, ou si ils prennent l'initiative de venir m'arrêter, s'ils m'arrêtent à 8 heures, ils doivent me libérer à 10 heures. Parce que l'arrêt est anéanti. Il n'y a pas de condamnation. Vous ne pouvez pas retenir quelqu'un qui n'est pas condamné. La peine est anéantie. Vous ne pouvez pas retenir quelqu'un s'il n'y a pas de peine. Immédiatement, ils doivent procéder à ma libération. Et ceci est d'autant plus vrai que quand les dispositions de l'article 341 renvoient en disant qu'il doit être procédé dans les formes ordinaires, l'arrêt et tous les actes qui tournent autour de l'arrêt ayant été anéantis, cela veut dire qu'on revient à la situation ante à partir du moment où l'ordonnance de renvoi a été faite. On est dans cette situation-là. J'ai été placé sous contrôle judiciaire. Personne aujourd'hui ne peut révoquer ce contrôle judiciaire parce que le juge d'instruction qui m'a placé sous contrôle judiciaire est désormais dessaisi du dossier dès lors que le renvoi a été prononcé. Le procureur n'est pas habilité à prononcer un mandat d'arrêt et le président du tribunal est le seul habilité à le prononcer, mais seulement lorsque le procès et la date du procès est retenue et 3 jours avant le procès, si je me présente à l'audience, il a le droit de dire est-ce que je le laisse comparaître libre ou alors est-ce qu'on le retient le temps du procès. Dans toute autre situation, je répète ce que j'ai à dire. Le président Macky Sall, puisque c'est lui qui actionne le procureur, si aujourd'hui on se lève pour dire qu'on arrête Ousmane Sonko, il ne faut pas que les gens pensent que c'est le procureur. Non, c'est le président Macky Sall lui-même qui aura décidé de procéder à l'arrestation d'Ousmane Sonko. Je dis aux Sénégalais que s'il m'arrête à 8 heures, maximum à 10 heures, je dois revenir chez moi. Dans toute autre situation, on serait dans une détention arbitraire,
comme ils ont l'habitude d'essayer de le faire depuis mars 2021, le 3 mars 2021, lorsqu'ils m'ont illégalement arrêté sur la route du tribunal. Et dans ces schémas-là, j'appelle tout le peuple sénégalais à se lever comme un seul homme et à sortir massivement au nom du droit à la résistance que j'ai toujours invoqué dans mes propos. J'appelle tout le peuple sénégalais, dans toutes ses composantes, à se lever massivement, à sortir. Et cette fois-ci, à en finir avec ce régime criminel qui ne respecte absolument ni la loi ni le droit, qui piétine les institutions et qui n'attend que pour le dessein de son tenant, qui est le président Macky Sall. L'autre schéma, c'est que le président Macky Sall déclare sa candidature, ce qui ouvrirait un front apparemment plus vaste, puisque de l'avis de certains, la candidature du président Macky Sall est l'affaire de tout le peuple sénégalais. Certains pourraient être amenés à penser que la candidature de Sonko est l'affaire de Pastef, ce qui n'est pas le cas. Parce qu'aucun parti n'élit un président de la République. Aujourd'hui, les Sénégalais qui veulent de la candidature d'Ousmane Sonko et qui sont prêts à voter pour Ousmane Sonko, qui sont des milliers, voire des millions, ne sont pas tous de notre parti politique. Ils peuvent être des sympathisants. Mais c'est une question de principe. Au nom des principes et des valeurs, au nom de la démocratie, devrions-nous continuer à accepter qu'un seul homme parmi 17 millions ait un droit de vie et de mort politique sur qui il veut, et à chaque élection présidentielle ait le pouvoir, en instrumentalisant une justice totalement aplatie, de dire tel sera candidat et tel ne le sera pas. Et c'est pourquoi ce combat n'est pas le combat de Pastef, encore moins d'Ousmane Sonko. C'est un combat de tout le peuple sénégalais. Mais dans cette seconde hypothèse où le président Macky Sall déclarerait sa candidature, je crois qu'il incombe à tout le peuple sénégalais de se mettre debout, de lui faire face et de dire non. Dans tous les schémas, le premier comme le second, nous avons l'obligation historique d'abréger, d'en finir avec ces méthodes de notre temps, qui coûtent trop cher à ce pays, en termes de vies humaines, en termes de dégâts matériels, en termes d'atteinte à l'intégrité physique de jeunes Sénégalais à la fleur de l'âge. Nous ne devons plus accepter cela. Et c'est pourquoi, si on doit mener un combat, il faut qu'il soit définitif cette fois-ci. J'en appelle donc à un sursaut national. Si je pouvais avoir un terme plus fort que le gatsa, je l'aurais utilisé en ces circonstances. Les jours et les semaines à venir seront cruciaux pour notre avenir. Il ne dépend que de nous, soit d'affronter notre destin, ou de baisser les bras et de laisser Macky Sall et son clan dérouler selon leur plan machiavélique. J'appelle le peuple sénégalais encore une fois à se mettre debout pour dire non. J'en profiterai pour lancer un certain nombre d'appels. Je lancerai d'abord un appel à notre armée, notre vaillante armée nationale. Il y a un corps qui fait l'unanimité dans ce pays, c'est l'armée nationale sénégalaise. Il y a un corps qui n'est jamais contesté ni critiqué, c'est l'armée nationale sénégalaise. Ceci est le fruit d'une tradition, d'une attitude, d'un comportement, certes loyaux, mais fondamentalement républicain. L'armée nationale a toujours été du côté du peuple sénégalais. C'est pourquoi ce peuple sénégalais est fier de son armée. Tant que vous êtes dans des tranchées en train de vous battre pour conserver, préserver l'intégrité nationale, vous êtes nos héros. Et vous avez notre soutien à tous, sans exclusive. Tant que vous êtes sur des théâtres d'opérations internationaux où vous défendez les couleurs du Sénégal, vous faites notre fierté. Mais n'acceptez pas qu'on vous implique dans le jeu politique intérieur. Ce n'est pas le rôle de l'armée nationale. Rappelez-vous de l'attitude, de la posture hautement républicaine
de défense des intérêts du peuple du général Jean-Alfred Diallo quand il était à la tête de l'armée, après les événements ou au moment des événements de mai 68. Sa fameuse lettre adressée au président Senghor, où il lui intimait même l'ordre de ne pas mater le peuple, de revoir la taille de son gouvernement, de nommer des technocrates qui soient au service du peuple. C'est cela qui est attendu d'une armée républicaine, d'une armée du peuple sénégalais. Vous n'êtes pas une armée de Macky Sall. C'est le peuple sénégalais qui vous équipe, qui vous arme, qui vous paye vos salaires, qui vous paye vos uniformes. Ce que vous devez, vous le devez au peuple sénégalais. Aux dirigeants actuels de l'armée, je rappelle que vous avez un lourd héritage. Et l'histoire vous regarde et vous jugera. N'acceptez pas que le président Macky Sall, après avoir avili tous les segments, la justice, la fonction, la haute administration, tous les segments, qu'il s'en prenne cette fois-ci à l'armée pour faire jouer un rôle qui n'est pas le vôtre. Si je dis cela, c'est parce qu'on a remarqué depuis quelque temps que pour une quelconque manifestation, c'est l'armée nationale qui est sortie, mobilisée dans les rues et les ruelles de Dakar. Ce n'est pas le rôle de l'armée nationale. Aujourd'hui, en France, il y a des manifestations d'une extrême violence. On n'a pas encore vu l'armée nationale dans les 4 coins de Paris. Si c'est pour intimider les manifestants, ce n'est pas votre rôle. Certes, ma conviction demeure que jamais cette armée nationale ne tirera sur le peuple sénégalais. Mais elle n'a pas vocation également à intimider les manifestants en sortant. Et au surplus, l'armée nationale n'est pas outillée pour le maintien de l'ordre. Si on vous fait sortir pour garder des bâtiments publics, des lieux de pouvoir, mais de plus en plus même des magasins de grande distribution, si aujourd'hui les jeunes fonçaient sur ces locaux, qu'allez-vous faire? Ouvrir le feu sur ces jeunes? Puisque vous n'avez pas des outils de maintien de l'ordre, vous n'avez pas de grenades lacrymogènes, vous n'êtes pas formé pour le maintien de l'ordre. Je considère que vous devez être à tout moment du côté du peuple sénégalais et laisser le jeu politique se faire naturellement. Le jeu politique en démocratie, c'est un jeu électoral. C'est un jeu du débat politique, du débat d'idées. Mais lorsque une des parties foule du pied toutes ces règles pour détourner toutes les institutions et écarter les adversaires politiques, mater le peuple sénégalais, le jeu politique se prolonge sur un autre terrain, c'est-à-dire le terrain de la résistance qui est un droit constitutionnel. Si la majorité du peuple se lève pour résister et prend le dessus sur les forces de maintien de l'ordre traditionnel, même si cette majorité du peuple voulait marcher sur le palais, l'armée ne doit pas l'en empêcher, mais doit plutôt l'accompagner. Parce que c'est la souveraineté nationale qui se sera exprimée. La souveraineté n'appartenant qu'au peuple, lorsque la majorité du peuple ne se reconnaît plus dans un régime, et qu'il le démontre de cette manière, l'armée nationale doit être du côté du peuple. J'en appelle donc à cette armée nationale. Vous faites notre fierté. Nous voulons que vous continuiez à être ce corps qui est au-dessus de la mêlée, qui n'est là que pour le peuple sénégalais et qui va continuer à faire notre fierté. Forces de défense et de sécurité classiques, la police et la gendarmerie, transformées aujourd'hui en milices supplétifs du président Macky Sall, comme j'ai dit. Je voudrais les amener à revenir à la raison. Parce qu'ils n'ont pas été formés, outillés pour devenir des assassins. Et c'est ce que Macky Sall est en train de faire, de les transformer en assassins, en meurtriers. Si vous êtes dépositaire aujourd'hui de la puissance régalienne, si vous avez des armes, c'est pour protéger le peuple et non pas l'utiliser contre le peuple. Mais pire encore, je voudrais que vous compreniez que lorsque les choses vont dégénérer, vous serez les seuls à vous retrouver devant des tribunaux nationaux ou internationaux. Et la dernière sortie du ministre des Affaires étrangères devrait vous édifier.
elle a dit sur un plateau de télévision, d'une télévision étrangère, que ce ne sont pas des milices qui ont ouvert le feu sur les populations, mais bien les forces de défense et de sécurité, en évoquant la légitime défense. Ce qui vous enfonce, vous, les forces de défense et de sécurité. Comment on peut invoquer la légitime défense lorsque vous faites face à des populations désarmées qui n'ont que des pierres entre leurs mains? La légitime défense, et celle qui a dit ça, c'est très bien ce qu'il disait, puisqu'elle est avocate. Mais elle le fait exprès, parce qu'elle est politicienne, elle essaie de se laver à grande eau. Elle, son président, leur gouvernement, pour vous désigner, vous, comme les seuls responsables de ces tueries. Parce qu'elle sait très bien qu'en droit, pour qu'il y ait légitime défense, il faut qu'il y ait une menace proportionnelle. Une légitime défense qui a coûté la vie à quelqu'un, il aurait fallu que votre vie soit menacée. Mais tirer à bout portant des manifestants qui se trouvent à 50 mètres, 100 mètres, 200 mètres debout, avec des pierres, ce n'est pas de la légitime défense. Il faut que la riposte soit proportionnelle à la menace. Et tout le monde sait qu'elle n'a pas été proportionnelle. En le disant, elle vous enfonce. Et c'est un élément de plus qui a été ajouté au dossier de la CPI. Vous voulez continuer à jouer les Rambo pour Macky Sall, à tirer sur vos populations, le peuple sénégalais. L'histoire nous départagera, mais vous serez seuls à rendre compte et ça ne se passera pas bien, je puis vous en assurer. Redevenez des citoyens sénégalais, des patriotes. Comprenez que servir ne veut pas dire devenir des bêtes aveugles qui exécutent des ordres de manière irréfléchie. Ce n'est pas ça servir. Je voudrais enfin lancer un appel également à quelques partenaires internationaux, à des pays amis. D'abord la France. Je ne doute pas que la France soit un pays ami du Sénégal. Il est temps qu'on sache si cette amitié est une amitié dédiée au peuple sénégalais ou bien à une élite corrompue, violente, qui tire et qui tue son peuple. Oui, autant nous saluons l'attitude extrêmement professionnelle des médias français qui, lors des derniers événements, ont pu permettre au monde entier de voir ce qui se passait au Sénégal, là où les médias sénégalais n'osaient plus le faire ou ne voulaient plus le faire. Puisque ceux qui le font sont persécutés, leur signal est coupé pour un mois. Et d'autres refusent de le faire parce qu'ils veulent simplement jouer le jeu de ce pouvoir à l'agonie. Les médias internationaux de manière générale, et particulièrement les médias français, ont été d'un professionnalisme qu'il faut saluer. Oui, quand les choses sont faites correctement, il faut le dire. Ce n'est pas une faveur qui nous est faite. Ils ont fait leur travail, c'est-à-dire informer juste et vrai. Ces médias français sont allés jusqu'à mettre à nu les mensonges et les manipulations du gouvernement sénégalais sur l'existence de milices aux côtés des forces de défense et de sécurité. Nous en félicitons. Autant nous apprécions cela. Autant nous respectons le communiqué du gouvernement français, qui semble refléter la nouvelle doctrine française de neutralité, signifiant que le gouvernement français ne soutient ni le pouvoir ni l'opposition, mais se donne le droit d'être en contact avec tout le monde et de discuter avec tout le monde. Autant nous espérons que tout cela ne cache pas un double langage. Et pour cela, je souhaiterais demander au gouvernement français d'arrêter de collaborer militairement, policièrement et en tout autre terme de ce genre avec le gouvernement sénégalais pour les 7 prochains mois. Oui, tous les pays ont le droit d'entretenir des relations de coopération
sur les questions de sécurité, de maintien de l'ordre. Et tous les pays ont le droit d'approvisionner ou de s'approvisionner en matière de matériel de gestion de l'ordre public. Mais lorsqu'un régime vire à la tyrannie, à la dictature, lorsqu'un régime tue et tire sur sa population, aucune démocratie digne de ce nom ne doit se permettre d'équiper ce régime, de l'approvisionner et de lui fournir les moyens de ses crimes. Et c'est pourquoi nous voudrions demander à la France, pour les 7 mois qui nous séparent de cette élection présidentielle, de s'abstenir de tout approvisionnement en matériel de répression du gouvernement sénégalais, de s'abstenir d'envoyer des conseillers militaires, policiers ou gendarmes, particulièrement, aux côtés du général Moussa Fall ou du commissaire Yag, qui sont les exécutants froids de cette besogne, de cette base besogne de Macky Sall consistant à terroriser ces populations. Nous en appelons à la sagesse de la France, si tant est qu'elle soit, qu'elle est, qu'elle demeure encore cette amie du peuple sénégalais. Nous en profitons pour inviter le gouvernement français à rester à l'écoute, à essayer de colmater ces fissures qui tendent à devenir des fractures très profondes, des fissures sociales constatées au niveau de la nation française. De ne pas suivre les sirènes des va-t-en-guerre qui conseillent la répression aveugle. Ce n'est pas la solution. D'être à l'écoute, de discuter. Je voudrais également lancer un appel à un pays nouvellement ami depuis l'arrivée de Macky Sall avec le Sénégal, qui est la Turquie. Puisque l'essentiel du dispositif de répression actuellement au Sénégal, les engins roulants lourds, les grenades lacrymogènes, etc., l'essentiel de ce matériel provient de ce pays qui est la Turquie. Je voudrais inviter le président Erdogan à cesser tout approvisionnement en matériel similaire jusqu'à ce que le pays traverse cette zone de turbulence. Autrement, il se serait constitué complice des agissements du président Macky Sall parce qu'il aura fourni les éléments de répression. Il aura fourni les armes qui ont permis de tirer sur le peuple sénégalais. Nous tenons à garder ces relations d'amitié, de cordialité avec tous les partenaires du Sénégal. Et nous invitons tous ces partenaires du Sénégal à accompagner le peuple sénégalais et non pas une poignée de dirigeants assoiffés de pouvoir et de sang. Nous invitons tous les partenaires du Sénégal. Ce que j'ai dit est valable pour tous les partenaires du Sénégal. Nous les invitons à être du côté du peuple du sénégalais et non pas de la répression contre le peuple sénégalais. Chers concitoyens, les jours à venir risquent d'être des jours difficiles. Je voudrais vous inviter à vous tenir debout. Nous ne devons plus être dans des postures défensives parce que jusqu'à présent, nous avons attendu que le régime de Macky Sall pose des actes pour réagir. Désormais, il nous faut agir. Il nous faut agir pour la libération de nos détenus politiques. Nous devons l'exiger. Nous devons sortir massivement dans les rues les prochains jours pour réclamer la libération de ces otages politiques. Nous devons sortir, faire face au régime de Macky Sall pour que cette détention administrative, qui est un crime en droit international contre ma personne, prenne fin le plus immédiatement possible. Nous devons sortir massivement pour affronter le régime Macky Sall et lui dire que ce ne sera pas à lui de choisir aux Sénégalais les candidats qui devront s'affronter pour la prochaine élection présidentielle, mais encore moins le prochain président de la République. Nous avons autant de raisons de faire face à ce régime agonisant. Et c'est pourquoi je vous demande, ne serait-ce que pour la mémoire de ces dizaines de jeunes
On en a une cinquantaine qui sont décédés aussi aujourd'hui. Ne serait-ce que pour la mémoire de ces jeunes, n'auront plus le droit de baisser les bras. Je vous invite, pour notre intérêt, pour notre destin commun, pour l'intérêt de nos enfants et de nos petits-enfants, à ne pas baisser les bras et à rester debout pour terminer ce combat. Je vous remercie.